alhamdulillah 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 هنيئا لإبراهيم لاغ هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد وتم لنا البشرى وأما نواله. محمد العربي ak Seydi Alxaaj Mohamed Zeynab ibn Cheikh Serigne Bay Cheikh Ibrahim ibn Alxaaj Ousmane di nuyu seen doom yeeg seen rakk yi nga xam ne ni ñi ngi teew ci barab bi suñ mag Cheikh Oustaz Babacar Niang di nuyu tim shabab bi nga xam ne ñoo baaxoo aada bi nga xam ne ñi ngi ko nampee ci maam yi ak baay yi comme ni ko Oustaz Cheikh waxee léegi jëlee ko ci ndigalal xalifa Cheikh Ahmed Tidiane tey jiitim ñu jëlaat ndigal ak loolu ci beesal loolu ci ndigalal xalifa Cheikh Mouhamed El Mahi Ibrahima Niass taala allahu baqaahu wa ajaada bi sihhati waffaqna jamian li muraadi cheikh yi ñu ngi nuyu ñëpp di ndokkeel ñëpp gan ñi ak dëkk yi góor ak jigéen mag ak ndaw xam naa ne jotaay bi daan na gën a gudd ni mu war a gën a guddee tey comme sëriñ bi dafa bëgg gàmm gi teel a commencé te bëggoon nañ jotaay bi ñu def ko depuis salaatul asr waaye yàlla dogalu ko woon heure bi lañu ko tànnal ñi jaaraat ci yenn ci bind bàyyi yi nga xam ne lenn lu ci nekk rek dafa doy pour jëmmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallama pour feeñal tim moom mbëggeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak feeñal màggaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan yi nga xam ne mu ngi koy ñaan ci biir ñaan yooyu ci biir tagg yooyu nga xam ne mu ngi koy taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallama buñ koy baamuwaat dañ koy baamu ñun tim ngir di tàllal loxo di dunguru ci pay boobu nga xam ne moom dafa waxoon moom Cheikh Ibrahim ne moom du dunguru lu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa gàmmu du dara lu may jokkoolaat suñ beesal suñ jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama te loolu mooy beesal suñ jokkoo ak alquran te mooy beesal suñ jokkoo ak sunnatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mooy suñ jokkoo ak li risaala bi lamboo yëpp ci makaarimil axlaaq mooy beesal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lamboo ci ay jikko yi nga xam ne nii moo mën a sauver àddina ci jamono juñ mën a nekk ci jamono ba ci jamono bi nga xam ne moom ca la nekkoon sallallahu alayhi wa sallama loolu rek moo mënoon a xettali àddina rawatina buñ ñëwee tey jii ba tey jamono xat jamono lëndëm ba ñooñ jamono di wax ne l'islam moom moo nekk ci crise fekk xam nañ ne l'islam nekkul ci crise ñoom gis biñ gis islam di ko màggee màgg bu gaaw boo xam ne nii buñ ko doon seet ci ay pexey doomi aadama ñu gis ne warta màggee nii ndax ñoom li ñuy oote ñu ngi koy propagande bu nekk ñu ngi génnee seen xaalis di ci def lu nekk waaye ñu gis ne loolu mu ngi wàññeeku ñu gis ne l'islam mu ngi yokk ñu gis ne ummatul islamiya dafay yokk jullit ñaa ngi yokk di yokk ci Europe di yokk ci Amérique di yokk ci Asie di yokk ci fépp foo xam ne nii ña ngi ko fay gën a xeex nuñ ko gën a xeexee rek muy gën a yokku léegi nag ñu ne xanaa nañ seet tayalloo nit ñi ci l'islam boobu tayalloo leen ci yonent boobu sallallahu alayhi wa sallama wan leen ne yonent bi sax moom ci boppam terroriste la indi ay caricature yoo xam ne nii mënta lottu na pour mën a caricature yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ndax li amoon démb rek ba nga xam ne waa Makka jaar nañ ci laa tasma'u li hada alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun bu leen déglu alquran yi bu yonent bi di wax na ngeen coow bu boobaa ngeen not ko jaar nañ ci wax ne moom dafa dof jaar nañ ci wax ne moom buxaaba la jaar nañ ci wax ne moom woykat la jaar nañ ci jéem koo nger ñëwal ñi def la buur pour nga bàyyi li ngay oote nii mu bañ zuhd boobu nga xam ne moom la am ci nguur
mooy ne yàllaa ko tax a jóg ñëwal ñi dajale suñ alal yi jox la ko pour nga bàyyi li ngay oote noonu zuhd boobu mu am ci alal yooyu ñu bëggoon koo def mooy ne yàlla rek moo ko tax a jóg bu fekkee ne jigéen nga bëgg ñëwal ñi seet ku gën a rafet ci suñ jigéen ñi jox la ko zuhd boobu mu am ci loolu mooy tegtale ne yàlla rek ko tax a jóg ñu xeex ko fukki at ak ñett ci Makka xeexut digalewut ku xeex digalewut sax ku fayu digalewut koo xam ne dangay delloo sax saaga muñ googu mu ko muñ ànd ak ne xeex bu nekk jaar nañ ceeg moom loolu muy tegtale beneen tegtal ne yàlla rek ko tax a jóg ootewut dara ne ci loolu la jëm lu may ne man yonent bi yàlla laa yàlla moo ma yónni ci yéen waaye nit laa comme yéen moo tax ku bëgg a wàññi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wàññeexoo ko lu may moom daf doon rawanteeg jabaram kon ba léegi yow déggagoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo ko tax a jóg dafa ñëw pour delloo si nit ñi ak nite goo xam ne dafay ànd ak mën a jokkoog xabaari asamaan nit ngay nekk comme nit ñi di dund ci sa biir waa kër di daggal say jigéen say waa kër yàpp di leen dimbale di gaar ay mbubu yu xotteeku loolu yëpp mu koy def xeex biñ ko ci xeex yëpp dem nañ ba dagg nañ ko ci lu nekk waaye ba ko baayam ooyee di ko wax ne ko ndax doo bàyyi li ngay oote lu mu wax buñ tegoon jant bi ci sama ndeyjoor bi mu may lakk ñi teg weer bi ci sama càmmooy bi mu may lakk ngir ma bàyyi lii yónni ma lii ma ñëwee kon du tax ma bàyyi ko kon muñ googu nga xam ne moom la muñ ak mbooleem xeeti xeex yi nga xam ne moom lañ ko xeex loolu tim dafay génn tegtalaat ne yàlla moo ko yónni lim wax nga xam ne ay xaybiyaat mu ngi ci ajoon nga xam ne saxaaba yi seen bopp ñoom ñoo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xutbata xajjatul wadaa xutba googu nga xam ne moom la fa def lépp lu war a am ci àddina rek daanaka wax na ko ku takk yaa takk ku fàtte waaye saxaaba yi nee nañ gannaaw loolu xibaar lu mas a xew rek ñu fàttaliku ne lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko ci waxam te indi ay xaybiyaat taxu koo jóg waaye li ko tax a jóg rek mooy jokkale nit ñi ak yàlla tabaraka wa taala ba waa Màkka yi di ko xas di wax ne muzammaman abayna wa diinahu xalayna mu ne xool na yàlla ni ma wëttoo ci ñoom wëttu na ma ba bañ ma bëggee xas mënuñ maa xas ndax muzammam la ñuy xas muzammam mooy kuñ ŋàññi te man Muhammad laa tudd ñoom ñëpp Muhammad lañ koy tuddee te ñoom ñëpp ñoo ci yokku al amin nekku yàlla óolu la moo tax Abu Sufyaan ba ko Heraql laajee ne ko ndax dana fen mu ne masta fen ndax dana uruj mu ne du uruj xanaa ñi ngi ci jubóo bu bees xamul lan la ciy def mu ne foofu rek laa amee prox lond boo xam ne nii danaa ko dugal kon kooku nu jamono gën a soree jamono dafay gën a wane ak matam waxtu wu nekk baax na pour ñuy gàmmu waaye gën naa baax nag ci waxtu wi nga xamee ne jamono ñu ngi bugg a portrait joxe ay suwar joxe ay portrait ci yonent bi boo xam ne dafa uuteeg lan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jokkale haat ñun suñ jàng sunnatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam jokkale haat suñ jokkoo ak moom suñuy ndaw gën a xam kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ku ko xam da nga ko bëgg ku xam mbaax ku bëgg baax da nga ko bëgg ku bëgg lu mat da nga ko bëgg ku bëgg nit da nga ko bëgg ku bëgg nite da nga ko bëgg ku bëgg koo xam ne sauvékati àddina yëpp da nga ko bëgg ku bëgg a sauvé yow ci sa bopp da nga ko bëgg te loolu yëpp mu ngi ci jàngati siira muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moo tax alhamdulillah